أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi ñuy dellusiwaat ci sunu jotaay yi nga xamante ni moom la ñuy faral di amal te mu doon jotaay yoo xamante ni jotaay yi fàttalante la ñu ngi dellusiwaat rek ci tomb bi nga xamante ni ci lañ nekkoon doon ci waxtaan mu nekk tomb boo xamante ni mooy tomb fikru muy xalaat ci li nga xamante ni suñu borom subhaanahu wa taala daf koo bind ci adduna bi maanaam ci diggante asamaan ak suuf wa maa xalaqna samaawaati wal arda wa maa baynahuma baatilan suñu borom bindu dara ci ak neen lépp lu mu bind rek am na lu tax maanaam suñu borom daal di koy bind ñu ngi tamit sant suñu borom bu baax a baax ci weeru màgg wu sell wi nga xamante ni ci lañ nekk te muy shahru ramadan di ñaan suñu borom ni nga xamante ni noonu la defee ñu fekk ko fi suñu borom defal ñu ba lépp luñ ci jaamu yàlla ak luñ ko ci sàbbaar rek mu nangul ñu lépp loo xamante ne ay rëcc-rëcc la ak njuum tey doomu aadama loolu lépp suñu borom daal ñu koy jéggal ba pare soppul ñu ko aw yiw ci baate ak ci saaxir barkeb ku sell ki nii waaw nga xamante ni noonu ñu koy faral di waxee rek suñu borom moo bind doomu aadama ba pare moom indi ko fii ci àdduna ngir mu jaamu ko ngir mu sàbbaal ko yàlla moom noonu nag ñun ñëpp danañu maasewaat daal di àndaat daal di demaat ci moom wuyu ji ko nga xamante ni képp koo xamante ni sab dikk jot na bés bi nga ko war a wuyu si du yokk du wàññi faaw di nga ko wuyu ji moo tax suñu borom di wax ne mboolem li ma bind ci àdduna muy asamaan ak suuf ak lépp rek dina ma neexoon lépp dinaa ko dajalewaat daal di koy téyewaat ci sama loxo ndeyjoor mooy loolu suñu borom di wax ne wa min ayatihi xalqu samawati wal ardi wa ma basta fihima min dabbatin wa huwa ala jam'ihim idha yasha'u qadir maanaam saa su neexee suñu borom subhaanahu wa taala mu boolewaat lim bindoon lépp dajalewaat leen daal di leen di delloowaat ci fa nga xamante ni fa leen jële woon te loolu lu yomb suñu borom subhaanahu wa taala ndax boo demee ci alxuraan da ngay dégg sax muy wax ne yawma natwi samaa ka tayyi sijilli lil kitaabi kama bada'na awwala xalqin nee na asamaan seeg suuf seeg yëpp rek danañ ko delloowaat ci ba mel ni fañ ko jële woon maa bañ koy bind nam commencé woon fañ ko jëlee woon loolu lépp la ñuy delloowaat ca fa mu jógee woon ca tomb ba waaw bis ba nga xamante ni suñ borom day wax ne maanaam yawma natwi samaa ka tayyi sijilli waaw danañ bis boobu nga xamante ni suñ borom day lemaat asamaan si lem suuf si lépp mu delloowaat leen ci biir tomb boobee nga xamante ni fa leen jëlee woon ba lépp say dara dootu amati loolu jëmmi suñ borom ci subhaanahu wa taala moo tax suñ borom ne xam ne was samaawaatu matwiyaatu bi yaminihi suñ borom da koy téye ci loxo nday jorom subhaanahu wa taala jalla jalaaluhu azza kamaaluhu yàlla nag moom kenn mënu koo rëcc du nit du jinne amul kenn ko ko mën a rëcc suñ borom day wax ne yaa ma'sharal jinni wal insi in istata'tumu an tanfusu min aqtaari samaawaati wal ardi fanfusu laa tanfusuna illa bi sultaani maanaam moom nee na kenn mënu koo rëcc ndax suñu borom subhaanahu wa taala moom mi nga xamante ni moo bind gàncax yi doomu aadama suñu borom jëlee ko ci li nga xamante ni moom mooy toqal maniw ci la ko suñu borom maanaam defaree loola boo ko toppee mu ngi lay delloo ci gàncax masalan tey doomu aadama gàncax yi nga xamante ni daf koy lekk daal di koy jëfandikoo bi nga ko lekkee daal di koy jëfandikoo gàncax googu noonu daal di dugg ci sa biir li ci war a nekk deret li ci war a nekk leneen nga xamante ni deret jooju nga xamante ni nag moom la ca war a nekk deret nekk na ko ñaar yi nga xamante ni ñooy way dencante yi saa soo xamante ni ànd nañ deret jooju noonu moom dafay togg li nga xamante ni moom mooy maniw bu ko defee nag deret jooju togg maniw su ko defee bu ko toggee nag deret maniw moomu togg noonu moom la suñu borom di jël daal ci kareewaat doomu aadama daa ko ciy bind nga xamante ni boo ko toppee maanaam dafay dellu ca gàncax ga fu mu jugee mooy ca suuf sa nga xamante ni suñ borom daf ñuy delloowaat ci suuf nga xamante ni loolu nga xamante ni moom la yéefari doon wax naan ndax a isa mitna wa kunna turaban wa izaman a inna la muxrajun ndax buñ demee ba nga xamante ni dee nañ ba fënax nekk ay yax
ndax danañu delloowaat ñu nekkaat ñuy dundaat suñ borom nee na aha kay waaw ndax léegi yow suñ borom matériel bi nga xamante ni màdd bi nga xamante ci la sàkkee ba tey màdd bi matière bi ba tey mu ngi fi ba tax maanaam yenn ci scientifique yi ñu daal di jël loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne doomu aadama su faatoo bañ suul ko ci biir bàmmeelam dana am yax boo xamante ni maanaam moom suuf si du ko kii maanaam du ko lekk yax boobu bi nga ko xoolee ba dugal ko ci seen kii yi daal ci dóor li nga xamante ni moom mooy énergie dañuy gis ne yax bi ba léegi moom mu ngi dund nga xamante ni kon loolu ba ko yonent waxee kenn xamu kañ la nga xamante ni kon maanaam yow fi la suñ borom jëlee woon maanaam dañ laa delloowaat rek ca suuf sa waaye matière moom mu ngi fi ba léegi mu ngi mel ne ki nga xamante ni dafa defarub oto bi nag léegi ñu tasaare ko pièce teg fa tasaare ko lépp pour nga indiwaat ko daal di koy defaraat boolewaat lépp loolu yomb lay doon kon maanaam jëlee nit ki nga xamante ni amutoon fenn kenn dégg ko kenn xamu ko kenn mus koo xam kenn mus koo dégg moom mu indi la ba nga am nga doon loo xam ne dañuy xool nii di la gis di jàkkaarloo yow kooku loolu moo waroon a gën a jafe waaw kon nag boo demee ba delluwaat ci suuf faaw suñ borom bu ko neexee mu indiwaat la loolu lu yomb suñ borom la moo tax suñ borom kon kenn mënu ko wër ci du ci asamaan du ci suuf suñ borom moom nga nag moom moo bind nit bind jinne waaye dafa ne wa maa xalaxtul jinna wal insa illa li yaabudun maanaam binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma suñ borom nag bi nga xamante ni indi na doomu aadama fii ci kaw suuf jaamu gi nga ko sant loolu lu ko ñor la ndax fi na boo xoolee suñ borom ni mu bindee asamaan bindee ko suuf dañuy wax ne yàlla bu fekkoon ne dafay def li nga xamante ni mooy effort xam nga yàlla du def effort lu mu bëgg rek day wax ne kun loolu maanaam kun fa yekkoon loolu daal di nekk dañuy wax ne kon nag bu fekkoon ne suñ borom dañ la koy misaal ci nit masalan tey misaal rek li may wax nii mooy bu fekkoon ne suñ borom dafay def effort dañ naan la kon effort bi suñ borom def ba sàkk asamaan ak effort bi mu def ba defar suuf si ak li fi nekk lépp kon loolu nga xam ne kon li suñ borom di digle ci jaamu ko ak sàbbaal ko loolu lu ko ñor la waaw loolu lu ko ñor la kon moo tax suñ borom di wax ne la xalqu samawati wal ardi akbaru min xalqi naasi walakinna akthara naasi laa yaalamuun suñ borom ne ni ma bindee asamaan ak suuf moo gën a rëy moo gën a yéeme ci ni nga xamante ni sax noonu laa bindee doomu aadama asamaan si nga fekk ko muy lu yéeme di lu doy waar di loo xamante ni maanaam kenn mënu koo amal kudul aji kawe ji subhaanahu wa taala jalla jalaaluhu wa kamaalu buñ leen doon wax masalan biddiw boobu nga xamante ni suñ borom daf koy tudd ci alquran di wax ne wassamaa'i wat taariq wa ma adraka ma taariq an najmu thaaqib biddiw boobu rek boo jëloon ci moom luy toll ni kudd yi ñu xam ni nga tibb ci matière ba ko suñ borom bindee luy toll ni kudd daal di koy tolloole montagne bi nga xamante ni moo fi gën a rëy ci adduna bi muy Mount Everest nga peese leen ñoom ñaar bu boobaa kudd googu nga tibbee ci biddiw boobu dana ko gën a diis fuuf te montagne boobu moo gën a rëy ci adduna bi kon suñ borom nim sàkkee asamaan sàkkee ko suuf lu yéeme la ndax yàlla nim bindee jinn rek lu doy waar la te jinne fi ne doomu aadama fi mu toll nii buy rëy rëylu ci kanamu borom daa xamut boromam subhaanahu wa taala ndax jëmmi nit doomu aadama ñimewul jinne ñimewu ko ndax ñoom ñaar ni leen suñ borom bindee bokkuñu moo tax doomu aadama ñimewul jinne tamit ñimewul malaayika ñimewul suñ borom subhaanahu wa taala te adduna bi li muy yéeme benn malaayika képp ku rëdd kon suñ borom ku màgg la ku yéeme la moo tax suñ borom jaam bi bu demee bay rëy ci kanamam da kaa xamut ndax gaynde rek kenn ñemewu ko waaw loolu nag suñ borom sàkk lépp bind ko ci asamaan bind ko ci diggante asamaan ak suuf nee na defuma ko ci ak neen ndax da ngeen yaakaar ne rek dama koo def nii rek ngir def ko nii rek bàyyi noonu muy ay taar luy rafetal nii rek déedéet da koo bind ngir doomu aadama nag man ko cay xamee moo tax da ngay gis sunu maam Ibrahima bi muy jug di xool di wër aji kaw ji subhaanahu wa taala mu ngi koy jàng di ko xool ci lim bind moo tax yàlla ngir nga gis màggam gi kawem gi ak yëkkatikoom gi da nga koy xool ci li nga xamante ni moom la sàkk moo tax bi muy wax ci alquran day wax ne qul unzuru maada fi samawati wal ardi mu ne unzuru muy settantal leen ca la ma bind ci diggante asamaan ak suuf
ngir ngeen man ko cee xam moom kàttanu yàlla dëgg yaa ngi koy xool di ko settantal ci li nga xamante ni moom la sàkk mu féete la kaw féete la suuf féete la ndeyjoor kanam ak ginnaaw wa ka ayyi min aayatin fi samawati wal ardi yamurruuna alayha wa hum anha mu'ridun kon mu ngi noonu suñ borom subhaanahu wa taala daal di sàkk li nga xamante ni nag moom mooy weer wi nga xamante ni suñ borom ci alxuraan mu ngi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko yasaluunaka anil ahilla qul hiya mawaqitun linnaas gis nga yàlla lim sàkk lépp doomu aadama tax moom képp moo tax mu sàkk nga xamante ni kon dañ naan fi noonu nii moo tax ma lay xam ne effort bi yàlla def ngir sàkk àdduna effort bi yàlla def ngir def lépp li ne ci àdduna ngir lan jaamu doomu aadama man koo jaamu képp dañuy wax ne kon ci ngay xamee ne yàlla li muy digle da koo ñor ndax tey jii ki nga xamee ni dafa am doomam yóbbu ko ci daara ji muy jàng mu di ko fayal am njàngam di daj lu di liggéey ba sonn di ko fayal am njàngam lu ne mu di ko daj ci moom téere bu bëggee mu jënd dàll mu jënd yére mu jënd lépp mu def kon digal gi mu koy digal ngir mu jàng loolu lu ko ñor la moo tax suñu borom lim sàkk lépp ci diggante asamaan ak suuf sàkku ci kawnu bi kon ci ngay xamee li muy digle ak li muy sante moom loolu da koo ñor waaw kon adduna bu mu la nax maanaam li bon moom du baax mukk waaye tamit li baax it du mujj ba maanaam li bon moom du mujj ba soppiku lu baax waaye li baax it du mujj ba soppiku ak bon kon bu ñu kenn nax waaw jant bii suñ borom moo ñu ko defal weer wi suñ borom moo ñu ko fi defal te defu ko fi nii rek ci saahir nii daal maam amul benn lu tax mu def ko fi nii déedéet maam daf ko fee def ngir ne loola mën a jagal doomu aadama ak dundam moo tax weer bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi fa di ko questionné naan ko di ko laaj ci weer wi suñ borom ne ko yasalunaka anil ahillati qul hiya mawaqitun linnaas weer wi kat mooy li nga xamante ni ci ngeen di mën di sukkandiku ngir xam seeni waxtu di mën a xam waxtu yi di mën a xam li nga xam mooy bis yi ba dara du rëcc dara du jaxasoo te suñ borom nag sàkku fi weer wi rek def ko fi nii ci maanaam dara warulul mu def ko fi nga xam da ko fay def nii rek déedéet am na lu tax mu def ko fi maanaam buñ duggoon ci xool masalan tey weer wii nii nga xamante ni diggante weer wi ak suuf si boo xoolee seen distance bi mu ngi toll ci 384 kilomètres moom lay toll ci diggante bi nga xamante ni lii réglé waxtu yi ak bis yi loolu ci weer wi la ci la tënku maanaam bis bi moom weer wi mooy réglé bis yi ak waxtu yi nga xam ci loolu moom bis yeeg waxtu yeeg yëpp liy tax maanaam mu réglé wu loolu lépp mu ngi tënku ci li nga xamante ni moom mooy weer wi niki noonu tamit bu ñu xoolee ba tey dañuy gis ne weer wi di tax géej gi mambut maanaam dugg ci biir dëkk yi ngir yàq ko maanaam li ko téye fi mu taxaw nga xamante ni déplacé wut ba di dugg ci dëkk bi di mën di yàq dëkk bi loolu li ko téye fi mu taxaw noonu loolu weer wi la bu ñu wax nag ne di nangam moo téye fii lii déedéet bul foog ne jëmmi loola moo ko téye mais suñ borom subhaanahu wa taala mooy jëf ci li nga xamante ni moom la bind nekk ci ginnaawam kon suñu borom ci moom mooy jeexinteel ci biir mbir yooyu waaye nag dafay jaar ci li nga xamante ni moom la bind moo tax boo demee ci tazawudu si xaar da ngay fekk Sëriñ Tuubaa di wax ne mu athirun fii athari maadal yaqin maanaam suñu borom ci boppam mooy jeexinteel ci mbir yëpp kon suñu borom mooy jaar ci mbir yooyu noonu di ci jëf nga war ko caa gis moo tax ko si rek daana wax ne mbir mi maanaam njëlbeen gi fi na du boo xoolee mbir daf lay won boppam rek waaye nag boo ci taxawee di settantal nag da ngay gis ki ne ci ginnaaw te mooy aji kawe ci subhaanahu wa taala kon boo déggee ñu la nangam moo def nii maanaam xamal ne yàlla ci boppam lañ jublu wax ne moom mooy jëf loola jaar ko ci ginnaaw mbir yooyee kon secret bi nga xamante ni moo tax géej gi taxaw fi mu taxaw déplacé wut dawut dugg ci biir géej gi dugg ci biir dëkk yi secret boobu suñ borom mu ngi ko def ci biir li nga xamante ni moom mooy weer wi ndax weer wi dafa am jaasibiya mooy lu mel ni lësee boo xamante ni comme ni ko suuf si amee noonu la ko weer bi amee tamit fi mu toll nii te fi mu toll nii weer wi tamit bu fi nekkutoon weer wi fi mu toll nii lu fi am solo la nga xamante ni bu fi nekkutoon maanaam volcan yi nga gis yi nga xam da nga koy gis léegi-léegi ak li nga xamante ni mooy tremblement de terre yi nga xam ne da nga koy gis léegi muy lu doy waar bu
bu fi weer wi nekkutoon maanaam loolu chaque jour day am du taxaw day tegaloo volcan yeeg tremblement de terre yi day tegaloo dara du ci taxaw chaque jour yaa ngi gis foo xamante ni ci suuf si muy explosé wu. lii tax nag ba volcan yooyu noonu ak tremblement de terre yooyu du bëri ba nga xamante ni day minimé wu maanaam du nekk loo xam day bëri bay man di gaañ doomu aadama yi li tax maanaam mu yem loola fi mu toll nii secret boobu suñ borom mu ngi ko def ci biir maanaam biddi maanaam weer wi rôle boobu maanaam liggéey boobu suñ borom weer wi la ko jox. kon bu fi nekkutoon toujours ay volcan toujours ay tremblement de terre day am ci àdduna kon suñ borom lu mu sàkk rek sàkk ko ci noonu maa xam ne samaawaati wal arda wa maa baynahumaa baatil sàkkul dara ci ak neen. kon ba tey it ngelaw li nga xamante ni ñu ngi koy nooy ngelaw li nga xam dañ koy nooy fen yow yaa ngi nooy ngelaw waaye taxul nga yëg ne yaa ngi koy maanaam masalan tey ngelaw li mu ngi upp gi nga xamante ni moom la ngelaw di upp fi ne yow loolu doo ko yëg li tax na yëgoo ko fi mu toll nii loolu ci weer wi la rôle boobu ba tey suñ borom ci weer wi la ko jox nga xamante bu weer wi jekk ko joon na mes dem yoonam fi mu toll nii maanaam weer wi bu jekk-jekkoon rek dem yoonam ngelaw li upp gi muy upp day gën a yokk nga xamante ni mën naa egg ci 400 kilomètres maanaam 400 kilomètres ci gaawaay maanaam moom lay day doublé wu day yokk te su boobaa doomu aadama du fi mën a nekk te boobaa gàncax gi du mën a sax dara du fi mën a nekk ci kaw suuf mënoo fay ji dara dundat yi nga xamante ni mooy yi fi ne ci àdduna dara du fi mën a nekk kon lii tax maanaam muy ëpp di ngelaw te yow dool sax doo ko bàyyi xel te fi mu doon muy ëpp mu ngi ngelaw waaye bàyyiwu xel secret boobu suñ borom weer wi la ko dénk mu ne ca loola noonu waaw kon suñu borom subhaanahu wa taala lu mu sàkk rek am na lu tax maanaam mu def ko mais def ko noonu lépp lu yàlla bind ay kiimtaan la fees dell te loo ko ci xool rek gis ko niki noonu fi mu toll nii maanaam weer wi lii tax ñuy am ay saison yi nga xam moom la ñu am muy nawet noor maanaam wàllu sedd bi faslu say faslu chita faslu xarif yooyu noonu ñoo faslu yooyu ñuy am noonu lii tax ñu mën koo am mooy ci weer wi tax ñu mën a am yooyu noonu mais bu fi weer wi nekkutoon loolu duñ ko am kon ba tey gis nga yaa ngi gis foofu njariñul li nga xam mooy weer wi niki noonu tamit jours yi xam nga fi ne boo xoolee mennum at ñaata jour lay doon 365 jours moom lay doon benn at mi bu fekkoon ne tey na maanaam weer wi dafa jékki-jékki rek na mes dem yoonam kenn gisatu ko soo baa maanaam jours yi dafay gën a gudd niki noonu tamit li nga xam ne danañ dem daanaka fi mu toll nii liy composé bis yi at mi li ko composé ci ay bis soo baa day yokk day doublé wu fi mu toll nii nga xam naa dem ba egg weesu junni bis te sax du tax maanaam at mi doo ko matagun fi mu toll nii ndax fi ne boo xoolee jamono jii 365 jours la waaye bu fi weeru nekkutoon day yokk mën naa dem ba egg sax junni bis mën na ko sax weesu fi mu toll nii waaw kon li ko date foofu téye ko foofu loolu ci weer wi la nga xamante ni bis yi nga xamante ni maanaam bis yi xam nga bis yi léegi-léegi day yokk maanaam bis yi liy tax muy gudd ak di gàtt loolu tamit ba tey ci maanaam ci weer wi la maanaam li tax bis bi di gudd li tax bis bi gàtt loolu ci weer wi la nekk maanaam nga xamante ni fi doon weer wi chaque année dafay gën a sori suuf si ay centimètres chaque année rek day gën di sori suuf si ay centimètres lu mu ko gën di sori nag bis yi di gën di gudd waaw bis yi di gën di gudd ndax boo xoolee fi mu toll nii benn bis mu ngi nekk 24 heures de temps benn bis te boo xoolee lu yàggoon ci ginnaaw bis yi toolutoon foofu maanaam benn bis nekkutoon 24 heures de temps gënoon na ko fay tuuti moo ngi egg maanaam ay 20 heures de temps ay 18 heures de temps nga xamante ni waaye nag lu ñu dox adduna di gën di dox bis yi day gën di yokk fi mu toll nii mu ngi ci 24 heures de temps te en réalité sax dëgg fi mu toll nii nekkul 24 heures de temps. boo xoolee fi mu doon 23 heures de temps la ak 56 minutes yeneen 4 minutes dañ ko cee dolli ngir mu mën a dëppoo ak ni nga xamante ni noonu la jant bi di doxee waaw léegi nag bis yi yokk googu muy yokk
mu ngi aju ci weer wi ndax weer wi toujours day gën di sori suuf si at mu ne day gën di sori suuf si ay centimètres loolu nag balaa feeñ ci bis yi du gaaw nga xamante ni danañ toog diir bu yàgg boo xamante ni dana dem ba egg ci ñeen fukki maanaam ñaar téeméeri million ci ay at suñ ko amee nag ci la ñuy doog a gis maanaam sori googu nga xamante suuf si weer wi daf koy sori ni muy jeexantalee ci bis yi nga xam ne léegi kon mën nañoo dem ba bis bi nekkoon 24 heures de temps mën naa dem ba egg sax 25 heures de temps mën naa dem ba egg 26 heures de temps waaye loolu du gaaw a feeñ ci bis yi du gaaw a feeñ ci bis yi yooyu noonu yëpp nag yooyu yëpp rek maanaam suñ borom daf koo def ci li nga xamante ni moom mooy weer wi moom la suñ borom dénk loolu mu nekk ci liggéey boobu nekk ci fi mu toll nii di ci jaamu yàlla di ko ci sàbbaal nga xamante ni suñ borom dafa bind asamaan bind suuf woo leen ñoom ñaar ñëpp ne leen kaay leen itina tawan aw karhan xaalata atayna taa'iin ñoom ñëpp moo woo leen ñu dikk boobu nag biñ dikkee nag wa awxee fi kulli samaa'in amraha maanaam asamaan bi diw suuf ñoom ñëpp suñ borom daf leen digal tere leen ku ci nekk mu jox la am mbir moo xamante ni da nga caa nekk di ca liggéeyal maanaam doomu aadama yi nekk ci service li nga xamante ni moom mooy doomu aadama yi kon mu ngi noonu kon yàlla ku yéeme la boo xoolee suuf si dafay wër maanaam li nga xam moom mooy jant bi fi ne boo xoolee galaxie bii nga xamante ni moom ci lañ nekk muy majara darbu tabaana ñu koy wax Milky Way galaxie fi mu toll nii boo xoolee bokk na ci galaxie yi gën a tuuti ci galaxie yi te galaxie yi egg na ci ñaar téeméeri milliards yi galaxie te loolu sax dañ lay wax rek ne la lim la mooy li jot a feeñ nga xam ab lim la rek waaye weesu na ko ndax li suñ borom amal doomu aadama moom mooy xëy di gis rek yeneen di feeñ waaye suñ borom li mu amal noonu ko seeli ko di waxee ila ma la nihaaya amul benn yemukaay kon maanaam loolu ay lim la rek yuñ lay jox naan la lii la ndax doomu aadama suñ borom da koo tënk ci ay mbir moom mooy dem di yàgg mu gis leneen dem ba yàgg mu gis leneen waaye weesu na ko te galaxie bii ñu nekk nii moo gën a tuuti ci galaxie yooyu noonu te gis nga suñ borom fi mu placé maanaam système solaire bi nga xam moom ci la jant bi ak weer week suuf seek yooyu yëpp nga xam ci lañ nekk fi ko suñ borom placé ak ca digg galaxie ba boo xoolee seen diggante ni mu soree kenn xamu nu mu toll te galaxie boobu moo gën a tuuti ci mboolem galaxie mooy galaxie bii ñu nekk waaw nga xamante ni galaxie boobu noonu système solaire bi ngir mu jeexal ko benn wër maanaam bu commencé di ko wër commencé fenn di wër ngir jeexal galaxie bi danañ am ci luy toll ci 200 millions yi at ak juróom fukk 200 ci ay millions ngir jant beeg système solaire bi yëpp ngir ñu jeexal benn wër ci galaxie bi waaw buñ commencé woon tey jii di ko wër danañ am 200 ay millions ci ay at ngir mu jeexal benn wër kon xoolal distance yooyu noonu kon yàlla ku yéeme la yàlla ku yéeme la da ngay xool distance yooyu noonu suñ borom sàkk ni mu rëy ni mu yéemee te ñu lay wax ne la jant bi benn seconde mu ngi def 200 kilomètres lay daw par seconde te système jant boobu noonu ak biddiw yeeg lim àndal lépp ci ay biddiw ak suuf seeg yëpp ngir ñu jeexal benn wër ngir wër galaxie bi donc bii ñu nekk te mooy galaxie bi gën a tuuti ci galaxie mooy majara darbu tabaana bi ñu nekk ñu koy wax Milky Way galaxie ngir ñu jeexal ko benn wër rek danañ am 250 millions ngir ñu jeexal ko te xoolal yonent yàlla aadam bi mu wàccee ci àdduna ak léegi yonent yàlla aadam bi mu wàccee ci àdduna léegi fukki junni at yi maanaam day doog a mat te xoolal boobaak léegi li fi am ci ay histoire li fi jaar ci ay yorante maanaam 200 junni maanaam 200 junni maam yonante jaar nañ fi mursalina te boobu ba léegi dañ lay wax fi ne bu ñu la waxoon yonte yàlla aadama bi mu fàcc leen maanaam loolu lu yàgg la maanaam yonte yi ñëw nañ fi yonte yàlla aadam
yonent yàlla Yasa yonent yàlla Daawud yonent yàlla Ismaïl yonent yàlla Isaaq Ayub Yusuf Yunus ñu ñëpp ci ay yonente ñëw fi ba jàll te ñoo ñëpp bi la wax dat yi ñu fi ñëwoon boobaa léegi lu yàgg la yonent yàlla maanaam Muusa ñëw fi ba jàll ak fa mu jaar ak maanaam Firawna yonent yàlla Isa ñëw fi ba jàll ak fi mu jaar ak ay nitam ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xamante ni bi mu fi jógee léegi maanaam 1400 maanaam junni at yi ak yu tegal man na ko boobaa léegi nga xamante ni ak li fi am ci histoire boobu ba léegi nga xamante ni bi aadama wàcceeg léegi 10 000 ans yi moom mu ngi doog a mat te xoolal kële nag mooy galaxie boobu noonu nga xamante ni mooy Milky Way galaxie bi ñu nekk nga xamante jant bi ci la nekk suuf ci la nekk yëpp ci lañ nekk ngir ñoom ñu jeexal benn wër danañ am luy toll ci 250 millions yi at ngir ñu mën a jeexal benn wër xoolal 200 millions ak juróom fukki at nga génne ci li nga xamante ni mooy fukki junni at xam nga loolu kon du ci dara kon yàlla bu yéeme la xoolal boobaa léegi di fi am ba yonent yàlla Adama wàcc ak léegi te boobaa léegi bu ñu leex naan daañu la naan loolu lu yàgg la te xoolal ñee moom ngir benn wër dong ñu jeexal ko kon nga xam ne kon loolu lu rëy la lu yaatu la te loolu na li muy yaatu li muy rëy li muy yéeme boo ko génne woon ci kaw ne bi maanaam benn toq day mel ni nga génn dem ci géej gi jël ci benn toq day mel ni nga dem ci géej gi jël ci benn toq ak la fay des te kawnu bi ay kawni comme ni ko ko waxee maanaam yi ñu lay wax ni toujours léeg-léeg ay takk la rek yu la nit ñi jox waaye suñ borom lim amal darul jeex doomu aadama kay mooy dem ba ci yàgg mu gisaat leneen waaye suñ borom xam-xamam kenn mënu koo peeg wala yuhituuna bi shay'in min ilmihi illa bi ma shaa kon yàlla maanaam ku yéeme la moo tax kon lim bind muy wax ne kon settantal leen ko ci xool leen ko ci waaw suñ borom moomu nag subhaanahu wa taala ni nga xamante ni noonu la bindee li nga xamante ni mooy asamaan si boo xoolee ni ko suñ borom bindee daf ko def ay xaaj maanaam dafa mel ni loo xam ne daf ko def ay xaaj maanaam ndax boo xoolee jant bi dafa am cercle boo xam ne ci la nekk weer wi am cercle boo xamante ni ci la nekk maanaam biddiw yi ku ci nekk am nga place maanaam boo xam ne yow ci cercle yow foofu nga nekk maanaam ñun ñëpp nag ku ci nekk da nga am cercle sa cercle bopp yow boo xamante ni yow ci nga nekk ba ak biddiw yeeg suuf seeg ba yëpp ni mu jeexee su ko defee nag mu amaat beneen cercle bu rëy boo xam mu ëmb yooyu yëpp te mooy buruj yi cercle boobu nga xamante mu ëmbaat yooyu yëpp te mooy buruj yi nga xam ne day mel ni rek am néegu ñax ni mu bindoo ku ci bant yi bu ci nekk dafa am fu muy jaar bii ñëw tegu nii bii ñëw tegu nii waaye nag mu amaat leneen lu lay ëmbaat ñoom ñëpp te loolu mooy burj yi moo tax suñu mën di wax ci alquran ne wassamaa'i dhaatil buruj mu ne asamaan si dafa am li nga xamante ni moom mooy ay burj yooyu noonu dafa mel ni ay escalier yoo xamante ni dox bi nga xamante ni suuf si dafay dox di maam daf ciy jaar di wër jant bi daf ciy jaar bu ko defee nga xool burj yooyu ñu lay wax sax naan la fukki burj ak ñaar la waaye weesu na ko ëpp na sax fukki burj ak ñaar waaye nag xëy na fukki burj ak ñaar yi nga xamante ni moom lañ jël mooy yi nga xamante ni moo tolloo ak doxiinu jant bi burj yooyu tamit dañuy jeexental fii ci kaw suuf si di yàlla bind lépp jant bi nii ak biddu yeeg weer yeeg yëpp dafay jeexental ci kaw suuf si loolu dinañ ci dikk waaw nga xamante ni loolu tëralin suñu borom la subhaanahu wa taala kon mu ngi noonu moo tax suñu borom ci alxuraan mi wax ne wa laqad ja'alnaa fi samaa'i burujan wa zayyannaaha linnaadirin wa xafisnaaha min kulli shaytaani rajim illa man istaraqa as-sam'a fa atba'ahu shihaabun mubiin kon noonu ma ko leeralee biddiw yeeg weer yeeg jant yeeg ku ci nekk am nga cercle boo nekk waaye nag dañoo amaat beneen cercle bu rëy bu ñëwaat daal leen ëmb ñoom ñëpp te mooy burj yi cercle boobu nag kenn mënu koo génn du nit du jinne du dara lu ko mën a génn moo tax suñu borom di wax ci alxuraan yaa ma'sharal jinni wal insi in istata'tumu an tanfuzu min aqtaari samaawaati wal ard fanfuzu laa tanfuzuna illa bi sultaani ndax boo xoolee jinne yi maanaam bu njëkk daan nañ mën di yéeg ci asamaan si di sàcc di diglu ay wax
lii bëgg a xew ak yu mel noonu laata suñ borom subhaanahu wa taala di yónni yonte yàlla Isa ñoom daan nañ yéeg ci asamaan waaye bu yonte yàlla Isa feeñee jamono mënatuñu weesu asamaan yi bu ñeent bi ñeenteelu asamaan mënuñ ko weesu bi yonte bi sallallahu alayhi wasallam nag demee ba feeñ ñoom asamaan su njëkk sax mënutuñ koo génn mënutuñ ko weesu moo tax suñ borom di wax ne qul uxiya ilayya annahu istamaca nafarum min al jinni fa qaalu inna samicna qur'anan ajaban yahdi ila rushdi fa amanna bih walan nushrika bi rabbina ahada kon ñoom dañ daan yéeg di diglu ay wax waaye bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñee jamono rek ñoo fintooni mëntuñoo yéeg nga xam ñoom jinne yi ci moom ñoom ñooy nettali nga xamante ni loolu laa lay wax cercle boobu fi ne dara mun koo génn du nit du jinne du kenn moo tax ñoom jinne yi ñooy wax ne wa inna lamasna samaa fa wajadnaha muli'at harasan shadidan wa suhuban nee na ñoom saa buñ bëggee yéeg bëgg a dem di sàcc bëgg a diglu dañuy fekk ay gardien yu tar yoo xam ne ñu ngi leen di fuglu di leen bàyyi xel ba tax mënuñu koo génn ndax ñoom ñoo wax ne ñun sax amoon nañ barab yoo xam ne dañ fa daan yéeg toog fa ngir di diglu wa inna kunna naqudu minha maqaida lis-sami fa man yastami' laan yajid lahu shihaban rasadan wa inna la nadri asharru urida bi man fi l-ardi am arada bihim rabbuhum rashada kon jinne yi ñoom daan nañ sàkk di sàcc ay wax di dem di sàcc ay mbir yoo xam dafay bëgg a am ñëw di ko xibaaraat waaye léegi nag suñu borom dafa tëj maanaam seen diggante asamaan mënatuñoo yéeg saa suñ bëggee yéeg ngir bëgg a sàcc suñu borom ñoom dañuy gis ay gardien yu tar yoo xamante ni ñu ngi leen di fugul di leen bàyyi xel bu ñu bëggee yéeg rek ñu dóor leen ay xeer yoo xamante ni xeeri sawar lañu doon moo tax ñuy wax ne ñun daal saa suñ bëggee yéeg bëgg a dem ci asamaan fa wajadnaha muli'at harasan shadidan wa suhuban nga xamante ni kon yàlla kenn mënu ko rëcc kenn mënu ko rëcc moo tax mi wax ne wa inna dhananna an lan nu'jisa allaha fil ardi wa lan nu'jisahu haraban doo ko rëcc du doon da ngay daw ba génn suuf si amul fenn foo koy rëcc moo tax suñ borom yàkkamtiwut danay tekk rek di diglu ñëpp xam ne ala kulli haal lu mu yàgg danañ dikkaat wa huwa ala jam'ihim ida yashaa'u qadir ne li ma bind li muy rëy li muy yéeme su ma neexee léegi ma boole waat leen dajale waat leen tawuma moo tax suñ borom ku yéeme la léegi nag noonu nga xam ne noonu la sàkki asamaan si maanaam buruj yi daal leen di nekk wër leen mu def benn cercle bu rëy wër mboolem biddiw yeeg jant yeeg yëpp mu wër leen ñoom na dañoo am ay place ci asamaan si masalan tey boo xoolee maanaam burj yi dañ koo séddale fukki burj ak ñaar nga xamante ni burj bi ñi nga xamante ni mooy burjul hamd burjul ashad burjul ghaws ñoom seen place ci asamaan si mu ngi nekkee ci penk bi ñoom ci côté penk bi fa lañ nekkee ñu ngi féete ci côté penk bi mooy ñetti burj yooyu noonu bu ko defee nag burj bi nga xamante ni mooy burju thawru burjul adra'u burjul jadi seen place ci asamaan si ñu ngi nekkee ci côté ndeyjoor gi ci lañ nekkee ci asamaan si burjul jawza'u burjul mizan burjul dalu ñu ngi nekkee ci sow bi fi lañ féetee burjul sharatan burjul aqab burjul xuut ñoom ñu ngi nekkee ci côté gànnaar bi waaw ci côté càmmoñ bi foofu lañ nekkee muy fukki burj ak ñaar yi nga xamante ni moo def cercle bu rëy ci asamaan si wër mboolem biddiw yi ak jant yeeg weer yeeg jëpp dawlu kenn mënu koo génn waaw ñooñu nag dañuy jeexintal fii ci kaw suuf dañuy jeexintal moo tax képp koo xam dafa judd ci biir biddiw yooyu maanaam dafay ñoom seeni tabian dafay jeexintal ci yow ndax suñu borom mboolem biddiw yeeg weer yeeg jant yëpp dañuy jeexantal loolu misaal naa ko ba tey jant bi nii fi mu toll nii mii day jeexantal ci doomu aadama ba ci gàncax yi moo tax gàncax gi di mën di dund ndax rayons yi nga xamante ni mooy bàyyeekoo ci jant bi mooy dundal li nga xamante ni moom mooy gàncax gi kon dafay jeexantal ci moom. niki noonu yow sa yaram sax vitamine am na yu mu soxla yoo xamante jant bi ak koy jox kon mu ngi jeexantal ci yow nga xamante ni yow léegi mu sedd nga soxlaw tàngoor jant bi génn nga dem toog ci naaju. jant bi rayon yi mu dugg la nga am li nga soxla woon ci sa yaram nga jug dem kon mu ngi jeexantal ci yow niki noonu tamit maanaam ba ci bis yi weer yi loolu lépp dafay jeexantal ci yow
li suñ borom dafa bind doomu aadama masalan ci tabiya muy naar yi maa yi hawa yi turaab yooyu yëpp yooyu nag maanaam burju yi nii dañ ku ci maanaam burju yi boo xool ba laa xam ne la burju sàngam dafay jeexantal ci yow tekkul ne burju boobu rek a jeexantal ci yow waaye burju yëpp dañuy jeexantal ci yow xëy na dafay am boo xamante ni dafay gën a not ci yow kon yooyu suñ borom bind dafay jeexantal ci doomu aadama te loolu nag tëral na suñ borom la subhaanahu wa taala ndax boo xoolee suñ borom moo tax ñaan la boo koy xool di ko jàng wala nga bëgg xam suñu borom da nga koy xool ci lim bind ak ni muy jeexantale ci mbir yooyu noonu subhaanahu wa taala jalla jalaaluhu moo tax yàlla doo xalaat ci jëmmam ja nag kenn du xalaat ci jëmmi suñu borom ndax loolu dalay alak moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn suur dafa génn fekk saxaaba yi ñuy waxtaan ci jëmmi yàlla ji yonente bi daal leen koy aaye daal leen moo tax mu wax ne inna allaha subhaanahu wa taala xalaqa arbaina alfa aalamin al insu wal jinnu aalamaani wal bawaaqi laa yaalamuha illa allah yàlla lim amal maanaam ci asamaan ak suuf yàlla ay aalam yu bëri la amal ay aalam yu bëri kon nag bu ngeen koy xalaat leen ci yooyu mu bind aalam yooyu noonu ak lim def ci diggante asamaan ak suuf yooyu yëpp bu ngeen koy xalaat leen ko foofu waaye bu leen xalaat ci jëmmi suñu borom subhaanahu wa taala daal leen wax sax yonent bi sax daal leen di wax na leen suñu borom am na suuf sum amal suñuy wax al ardul bayda nga xamante ni suuf la su weex tal soo xamante ni ëppee na suuf yi ñu nekk ni ñeen fukki yoon te jant bii moo koy wër te dana ko wër ñeen fukki maanaam jour doo koy jeexal kon loolu gis nga ni mu yaatoo te ñun suuf yi ñu nekk rek jant bi ci 24 heures la koy wër te suuf soosu noonu nag maanaam jant bi dana ko wër ñeen fukki jour ngir doo koy jeexal ñeen fukki bis kon loola mooy leen xalaat leen ca loola waaye bu leen xalaat ci jëmmi yàlla ji mu ne leen jëmmi sax suuf soosu noonu maanaam muy al ardul bayda googu noonu maanaam ay ndundal ña nga fa nekk di fa jaamu suñ borom di ko fa sàbbal te ñoom laa yaxsuuna allaha ma amarahum wa yafaaluuna ma yumaruun duñ mooy suñ borom benn yoon bi mu waxee loolu saxaaba yi ne ko waaw maanaam ana iblis xanaa ñoom iblis moom nekkul ci ñoom suñ yonte bi ne leen ñoom xamuñu sax ne suñ borom sàkk na ku ñuy wax iblis ci moomeelam gi ñooy leen xanaa ñoom nag dañuy doomi aadama mooy leen déedéet ñoom de xamuñu ne sax yàlla bind na ku ñuy wax aadama ci biir moomeelam ci te ñoom laa yaxsuuna allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun dañuy jaam yàlla rek di ko saabal te duñ ko mooy mukk moo tax bu ñu nee yàlla yow da nga yaakaar ne mooy yàlla daal bu ñuy wax mooy lii rek la amal li ñu gis nii rek déedéet yàlla da koo weesu maanaam ñun li ñuy xam da ngay gis na nit doomu aadama say ne yàlla li ma amal mooy nit ak jinne ak malaayika ak li nga xamante mooy rab yeeg baaxima yooyu noonu déedéet yàlla amal na yeneen yoo xamante ni doomu aadama iggul sax ci man koo xam ndax xëjul ci boppam xëjul sax ci boppam kon suñu borom subhaanahu wa taala ku yéeme la koo xam ne nag mu ngi noonu kon da nga koy xalaat ci lim bind waaye bul xalaat jëm ci jëmmam jooju bu ko defee nag loolu mu bind noonu moom day jeexintal masalan tey burju yooyu noonu dañuy jeexintal ci doomu aadama yi ndax yàlla ni mu defee say waajur di jeexintal ci yow loolu du waajur yi waaye yàlla mooy def loolu yàlla moo def sa yaay di jeexintal ci yow def sa baay di jeexintal ci yow ba ci ñi nga bokkal ndey ak baay sax dañuy jeexintal ci yow waaw loolu nag suñu borom moom mooy jeexintal noonu ci yow kon moo tax boo demee ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam day wax de laa tastardau alxamqa maanaam ki nga xamante ni moom dafa xaw a am wéradi xel bu leen nangu muy nàmpal seen doom loolu leerloon naa ko li tax mooy kooku li composé xelam maanaam li ko dugg ba jaxasoo ci deretam di daw ci deretam ba tax xelam ak xelam maam nekkatu fi kooku loolu bu nàmpalee sa doom loolu dafay jeexental ci ki nga xamante ni mooy sa doom jooju mu nàmpal moo tax da nga gis benn doom joo xamante dafay judd ci diggante waajuram maanaam yaayam a baayam masalan ànd mu judd waaye judd rek am feebar bu mu indaale fekk feebar boobu maanaam mu ngi ko jëlee ci ay waajuram kon gis nga foofu dañuy jeexental tamit ci ñoom ba léegi moo tax muy wax ba ci foofu sax yonent bi day wax ne bu ngeen di tànn maanaam seenu jiw fa ngeen koy def na ngeen tànn fan la moo tax muy xam ne taxayyaru li nutafikum fa inna al irqa dasaasun
taxayyaru li nutafikum fa inna al irqa dasaasun nee na seenum ndox sax fa ngeen koy def na ngeen ko tànn na ngeen tànn fi ngeen def seen ndax foofa day jeexintal ndax ni nga xamante ni boo sotte woon ndox ci saako ceeb wala ci fu mu mën a doon ni muy rogalaa di wàcc maanaam boo amee masalan tey boo jëlee sam jiw def ko foo xamante ni suuf sa baaxut bu génnee rek fi mu toll nii leneen lay génne fi mu toll nii moo tax mën ngaa gis nit koo xamante ni boo day judd ci famille bu baax nekk ko ñoo xamante ni masalan tey ku waroon a baax lay doon waaye mu judd rek amee jikko joo xamante ni day yéem ñëpp ñu naan ko yow day lii day du sa jikko warutoo nekk sa jikko ndax sa baay de melul nii sa yaay de melul nii ndax ñoom ñu baax lañ waaye ki ne kooku boo toppee càllale gi da nga fekk kenn ci càllaleem ak lu mu sori sori koo xam ne jikko yooyu yoroon na ko moo tax jeexintal dafa am yàlla moo def loolu jeexintal yooyu dafa am bu baax a baax sax waaw ni ki noonu dama ngaa fekk koo xam ne dafay judd masalan mën naa judd sax ci ab yéefar ci ay ñoo xam ne ay seen i waajur ay yéefar lañ waaye moom mu judd yoru jikko ju rafet waaw kon mu yonente bi moo taxoon muy wax ne taxayyaru li nutafikum fa innal irqa tasaasun day wàlle moom moo tax ba ci alquran day wax ne wal baladu tayyibu yaxruju nabaatu bi idni rabbihi wallazi xabusa laa yaxruju illa nakida kadalika nusarrifu laayati li xawmi yashkurun waaw kon yooyu mooy burj yooyu noonu nga xamante ni day jeexantal ci doomu aadama yi burj yooyu noonu muy jeexantale ci ñoom it biddiw yi nga xamante ni dañuy topp burj boobu tamit dañuy jeexantal ci doomu aadama yi mooy Utaarid Zuhra al Ard al Mariix al Mushra al Zuhal Uranus Neptune yooyu mooy yi nga xamante ni masalan tey nit doomu aadama bu juddoo faaw day judd ci weer faaw mu judd ci weer moom faaw mu judd ci bis faaw mu judd ci aw waxtu waaw bu dee ci waxtu faaw mu am weer wom tombeel bu dee ci kii bu maanaam bis ci burj weer wu mu judd faaw mu tombeek ab burj boo xamante ni daf ciy judd yooyu nag dañuy jeexintal ci moom loolu bokkut ak li nga ndax yooyu boo ko leeral mën na am koo xam ne daf lay diglu jàpp ne li ngay wax ni maanaam wàllum lasraar la ak yu mel noonu déedéet maanaam dafa am loo xam dafa tasaaroo bu ñëpp xam ne lii lu tasaaroo loolu ñun waxuñu loolu dañuy wax mooy was-samaa'i zaatil buruuj wala qad ja'alnaa fi samaa'i buruujan wa zayyannaahaa linnaas loolu ci loolu la ñuy wax waaye bokkut ak lii tasaaroo ba ñëpp gis ne lii dafa tasaaroo muy wàllu yeneen loolu moom dañ ko bàyyee ñu ko moom waaye burj yooyu noonu masalan leerloon naa ko sax waaye bii yoon moom dañ cee bëgg a dikk ci tabiyaan yi maanaam leeral ko mu gën a leer boo xoolee masalan tey burj bi nga xamante ni mooy burjul hamd yaa ngi dégg nga xamante ni jant bi nga maanaam suuf si ni muy doxee di wëru jant bi daf ciy jaar maanaam moom mu ngi ciy yegg ci bu ñuy egg ci bu ñu toll ci 21 mars ci la ci suuf si di dugg ci biir burj boobu noonu burjul hamd boobu noonu mu ngi koy daw maanaam dana ko daw diir bu maanaam 31 jours ngir doo koy génn kon burj yi tamit tuuti wuñ te suuf si tamit lu gaaw la nga xamante ni 21 mars lañ ciy dugg mu ngi koy génn li nga xam mooy bu ñu eggee ci 20 avril ci la koy génn burj boobu noonu nag li nga xam moom mooy tabiyaam moom mooy naar yi moom mooy tabiyaam léegi nag dafay am loo xamante ni mooy beneen biddiw boo xamante ni day ànd ak burj boobu di ko wër burj boobu nga xamante ni moom mooy alhamdu biddiw bi koy wër mooy almariix te muy marche moom mooy almariix su ko defee nag képp koo xamante ni suñ moom dafa def mu judd ci biir burj boobu dafay yor tabiyan burj boobu dafay jeexental ci moom nga xam ne ñoom ñaar yi masalan tey bokk na ci seeni tabiyan ñoom muy ñooñu noonu ñaari dañuy faral di doon ñoo xamante ni ñu xaw a maam naqari der lañu doon maam ak naqari der nii dañ koy am bu baax a baax sax nga xamante ni maanaam lu leen merloo du yomb lay doon maanaam mer ci dara nii dañuy xaw a amul naqari der xaw a am li nga xam mooy maam gaaw a mer gu nekk ci ñoom ndax lan jëmmi burj boobu dafay jeexante ci ñoom ni ki noonu tamit dafa bokk ci ñoom seen tabiya muy ñoom it dañuy bëgg di doon di wéet maanaam masalan tey boo demoon ci jotaay sax ñëpp toog da ngay gis ne ñoom dañuy beru fi
te loolu dafay am ci biir doomu aadama yi ñoo xam wéetaay dafa leen di gënal fuuf nekk ci biir nit ñi même ñëpp buñ toogoon sax da ngay gis ne ñoom dañuy xaw a beru dañuy peggu nekk ci benn côté waaw kon ñoom loolu dafa bokk ci li nga xam moom mooy seen tabiya nga xamante ni même ba ci sax bu ñuy def dara wala ñuy dugg ci ay mbir wala lu ñu mën di def rek da ngay gis ne léeg-léeg dañuy bëgg a dem ci ñoom dong nekk ci ñoom dong waaye comme di sukkandiku ci nit ak di tàllal loxo ngir ñu leen ci jàppale wala yu mel noonu ñoom duñ ko faral def maanaam ñoom daal lu ñuy bëgg dugg wala lu ñuy def rek dañuy bëgg toujours di ci dem ak ñoom seen bopp waaw waaye nag fi mu toll nii ñoom bokk na ci li nga xamante ni moom mooy seen tabiya mooy ñoom maanaam ngir nga dugal ci ñoom gëm-gëm wala soppi seeni xel wala gëmloo leen loo xamante ni bëgguñu koo gëm wala nga def looloo leen loo xamante ni bëgguñu koo def donte mboolem doomu aadama yëpp ñu ngi koy def loolu moom yombul ndax toujours dañuy am confiance bu ëpp ci seen bopp moo tax pour nga sensé seeni xel wala sensé seeni idée wala gëmloo leen luñ bëggul gëm wala nga def loolu luñ bëggul def loolu lu jafe lay doon lu jafe-jafe lay doon fi mu toll nii waaw moo xam nag ñëpp a ngi def loolu waaye du tax ñoom ñu def waaw loolu dafay bokk ci maanaam seen tabiya kon ni nga koy faral di waxee rek maanaam lii moom lu suñ borom tëralee noonu la waaye nag buñ la ko waxee ba pare bul jàpp mukk li ñu waxoon ne lii moom mooy def lii déedéet kon doo gis kii def loolu da ngay gis ne yàlla moom mooy def loolu ndax fii amul kenn kuy def ku dul aji kawe ji subhaanahu wa taala li tasaaroo nag ci jamono nga xam ne dañuy wax nit ñi rek naan leen ndax boo xoolee xam-xamu biddiw lu tax mag ñi dawuñ ko jàngale wala dawuñ ci xuus mooy nit ñi da ngay gis koo xam da la ciy réeral te lii yàlla da koo def ngir nit ñi xam ko ci jàng ko ci moom ngir mën cee xam ne yàlla ku am la waaye da ngay koo xamante ni moom mu ngi noonu da yàlla xam doy na waaye yii yëpp suñ boom daf koo def ngir xamle ci boppam képp yàlla nag mën naa tëralee lii nii ba pare leneen am mu soppi ko niñ ko misaale woon te yonte yàlla Muusaa ba mu feebaree suñ borom daal di koy faj mu feebaraa suñ borom yebal ko ci garab da ko wattal ca garab yi nga jëfandikoo ko mu wattu ko jëfandikoo ko daal di wér mu feebaraat dem ci garab ga wattu ko wér suñ borom ne ko dama lay jàngal li nga xamante ni moom mooy xikma mooy que ne man mën naa laa jox dara maanaam masala tey mën ngaa feebar ma faj la sans condition dara du ma ko ci aj waaye tamit nga feebar ma teg ko ci condition faw da ngay jug dem hôpital ngir faju ji waaw léeg-léeg tamit mën ngaa feebar maanaam nga jug la ma maye woon nga jug dem jëfandikoo yi nga xamante ni masalan tey léegi ku ko jëfandikoo mën ngaa wér nga dem jëfandikoo ko te doo wér loolu day dugg ci machiatul ilahiya maanaam coobare suñ borom subhaanahu wa taala képp ci nga koy tënk kon yàlla mën naa def dara ba nit ña daw jëm ca mbir ma àkkale ko jëm ca suñ borom daal leen di juuy waaw mën naa tëralee mbirit ba pare daal di koy soppiwaat yamhu llaahu maa yashaa wa yuthabbitu wa indahu ummul kitaab yàlla moom lu ko neex def yafalu maa yashaa kon lii ñu lay wax nii rek maanaam bul ko tënk foofu jàpp na toujours nag nii la war a demee maanaam loolu ay kii la rek mooy li nga xamante moom xam-xam moo ko tëral mu tëddee noonu masalan tey ñoom it dañuy doon ñoo xamante ni masalan ay nit lañ yoo xamante ni pour masalan tey buñ demee ba nga xamante ni xëy na am nañu jafe-jafe nit duñ fa nekk di xuloo baa ñuy warante baa ñuy nekk di dàgg sante yooyu ñoom lañ lay bàyyi rek génn ci say mbir fi ne loolu dafay bokk ci li nga xamante ni moom mooy ñoom seen tabiya daf ciy bokk kon burju boobu mooy burjul alhamd burju thawru nga xamante ni tabiya moom mooy li nga xam moom mooy turaab yi nga xamante ni suuf si mu ngi ciy toll 21 avril maam ci la ciy dugg bu ñu nee ba egg 20 mars 20 mai ci la koy génn mais mois de mai bu ñu nee ba egg ci la 20 ci la koy doo génn moom nag li nga xamante ni moom mooy ànd ak moom biddiw bi nga xamante ni mooy ànd ak moom toujours biddiw boobu moom mooy az-zuhra mooy ànd ak moom toujours mooy burju boobu noonu. li tax ñu tuddee ko as-sawru mooy jëmmi burju bi shaklu bi ko suñ borom jox ni melokaan bi ko suñ borom jox dafa mel ni aw nag moo tax ñu koy tuddee as-sawru nga xam shaklu boobu moom la yor ñoom nag ñi ci judd maanaam masalan tey seen tabiya masalan tey ñi ci judd dafay bokk ci nit ñooñu masalan tey dañuy faral di doon ñoo xamante ni
ñu dal la ñuy doon maanaam ak dal maanaam pour dara perturber leen nii maanaam jaxase leen nii loolu yombut waaw maanaam toujours ay nit ñu dal la ñuy doon ci kaw nii nga xamante ni tamit bu duñ faral di bëri ay problème daal même sax seen jëmm nii wala ni ñuy doxee wala ni ñuy jëfee dafa dal nga xamante ni teewul nag am nañu naqari deet mën nañoo léegi-léegi maanaam mer indi ay jikko waaye teewul moom loola moom du feeñ lu dul ne dafa mer dañoo mer waaye ci kaw nii rek moom ñu kii lañu doon ñu dal lañu doon ni ngi noonu tamit ñoom it bu yàlla defee nag ba ñu mer ñoom pour nga contrôler leen lu jafe lay doon mooy ñi nga xamante ni léeg-léeg dafay am ci doomu aadama yi ñoo xamante ne fii ne buñ meree doomu aadama yi lu ne lañ ciy daj ngir calmer leen lu ne ku nekk ci jiim nit ñu ku ñu xam wax ca waaye pour ñu wàcc maam lu jafe lay doon waaw pour ñu wàcc nii dal nii maanaam giif maanaam lu jafe lay doon waaye nag ñoom seen mer moom léeg-léegi tamit du yàgg danañ yar nag am nañu tàngoor waaye nag tàngoor bi moom du yàgg waaw nga xamante ni tamit bu weesoo loolu moom daanaka fi mu toll nii ci kaw nii rek moom nit ñu baax la ñu doon ñoo xamante ni ñu rafet xol la ñu doon ñu mën a jëflante ak doomu aadama ñu mën a pour tamit négocier tamit ak doomu aadama ba am ci ñoom li ñu bëgg it ñoom ñu ko mën lañ waaw maanaam defar relation bu yàqu masalan tey soo amoon nit ñoo xamante ni relation bi dafa yàqu pour ñu dox ci wax ci jëf ko ngir defar ko maanaam lu leen yomb lay doon nii waaw maanaam dañoo xam daal ni ñuy jëflante ak maanaam doomu aadama waaw mu ngi noonu kon loolu mooy burju bi nga xamante ni moom mooy burju as-sawru ñu jàll ko dugg ci burju bi nga xamante ni mooy burju al-jawzaa te tabi'am di li nga xamante ni moom mooy hawaa yi suuf si di ci egg ci bu ñuy dugg 21 mai dem di ko génn bu ñuy duggee ci 22 juin nga xamante ni tabi'a burju boobu hawaa yi la weer bi nga xamante ni nag moom maanaam kii bi nga xam mooy ànd ak moom biddiw bi nga xamante ni moom mooy ànd ak moom toujours loolu moom mooy Utaarid mooy biddiw bi nga xam toujours mooy ànd ak burju boobu noonu su ko defee nag képp koo xamante ni daf ca juddu te tombé ak burju boobu noonu tabi'a burju boobu tamit dafay jeexantal ci yow nga xamante ni bokk nañ ci ñooñu toujours nag ñoom dafay bokk ci seen tabi'a muy masalan tey toog benn place maanaam lu leen jafe lay doon maanaam ab dem ak dikk maanaam dañ koo bëgg maanaam dem ak dikk maanaam moom loolu moom luñ bëgg lay doon nga xamante ni ba ci sax doonte dañoo nekkoon ci relation cib sëy wala muy ku kii maanaam lu mën a doon maanaam toog ca benn place nii rek maanaam da leen a jafe nii waaw toog nii maanaam taafeen sax fa lu leen jafe lay doon ba ci ab liggéey sax buñ ko yor da ngay gis nañu changé war rek tey buñ ñi fii ña nga feneen buñ jógee fii dem nañ ci feneen ba ci sax buñ amoon dara da ngay gis ne balaa yàgg fi noonu changé waat nañ bu wutaat beneen waaw nga xam daal nekk am dara téye ko wala ñu nekk fenn taafa nga xam da leen di jafe nii buñ toxu woon ci kër sax balaa yàgg léegi gis ñu daal dafay jógee demaat ci beneen kër waaw nga xamante ni ñoom loolu moom moo leen neex loolu dafa bokk ci seen tabiya mooy maanaam daal masalan tey toog benn place nii rek maanaam moom lu leen jafe lay doon ba ci ab sëy sax buñ ci nekkoon da ngay gis dañuy dem ak a dikk rek duñ toog benn yoon waaw nga xamante ni li leen gën di arrangé nag masalan tey nga xamante ni tey buñ ko doon def day baax loolu ci ñoom ndax dafa dëppoo ak li nga xam moom mooy seen tabiya mooy masalan tey li nga xam mooy tukki yi nga xam nit ñi ko def dem ci ay fee jënd dara indi jaay fii demaat feneen dem ci ay dëkk nga xam di jël ay matériel di indi di jaay yu mel noonu nga xam dem ak dikk boobu noonu loolu dafay dëppoo ak seen tabiya moo tax yu mel noonu bu ñu ci liggéeyee rek day ubbeeku ñoom day baax ci ñoom masalan tamit ñoom ñooñu nga xam dañoo jujju ci biir burju bii nii burjul jawzaa dafa bokk ci seen tabiya suñu boom daf leen di defal nag ñu nekk ñoo xam ne nit ñu intelligent la ñu doon nit ñu yeewu la ñu doon nag maanaam defuñu nit ñu intelligent ñu yeewu la ñu doon fi mu toll nii nga xamante ni tamit ñoom problème buñ mën a jàkkaarlool ci àdduna problème bu mu mën a doon buñ mën a jàkkaarlool ci àdduna am nañ solution ci problème bi nga xam analyser mbir maanaam ñoom suñu boom dañuy dafa xel mu yaatu mooy loo dam gis ci doomu aadama bi ñoo xamante ni bu sa bopp tëju woon ak lu mu mën a doon problème lu mu ñàng-ñàng lu mu doy waar fi ne boo waxee ñoom rek toujours dañu am solution buñ la ci jaar la ba génne la ci
loolu da ciy am te ñoom dafa bokk ci seen tabian ci loolu noonu maanaam même sax relation wala même ay nit buñ yàqu woon nga xamante ay nit yoo xam dañoo dem ba maanaam seen diggante moom mu ngi noonu ñoom buñ ci doxee wax ci toujours dañuy trouver solution ci mbir moom ndax suñ boobu daf leen di jox xel moomu noonu waaw kon loolu moom mooy burjul jawza moo tax fi mu toll nii boo amee njuumte loo xamante ni tey lu yàqu la loo bëgg a defar ñoom aay nañ ci waaw aay nañ ci teewul nag am nañ côté boo xam te ni côté bu négatif la am nañ côté boo xam côté bu positif la seen côté négatif mooy seen côté positif mooy maam ñoom buñ la xasee ba bëgg dañ lay bëgg ba jeex tàkk ci yow dañ lay fonk téye la jàpp la waaye nag buñ lay bàyyi maanaam dañ lay bàyyi moom maanaam kulli xaali mu dañ lay bàyyi ba ilaa yawmi diina moom nga xam noonu ñuy bëggee nag mbir di ci gaaw a dugg noonu la ñuy maanaam mën a génnee ci mbir nag moom kon loolu ay tënk la rek ngir xamal la ne lépp li nga xam da nga koy gis ci kaw ci burj yi biddiw yi yëpp day am jeexital ba ci tremblement de terre yi ngay gis nii biddiw yi am nañ ci jeexintal maanaam suñ borom dafa bind te lim bind daf koo tënk ci ay mbir bis yi dafay jeexintal ci yow semaine yi dafay jeexintal ci yow am na semaine boo xam bu dikkee am na weer woo xam bu dikkee da ngay sol yëre yu diis gann ba sedd bi gaañ la am na weer woo xam bu dikkee da ngay sol yëre yu oyof ba tàngoor bi gaañ la yooyu ay jeexintal la yooyu leeral naa ko ndi maanaam muy noonu ba ci bis bi ni ngay bis yi heure bi ñuy liggéey heure bi ñu wàcc heure bi ñu ngi añ heure bi ñu ngi reer heure bi ñu ngi ndékki heure bi yaa ngi dallu yooyu bis yooyu noonu muy jeexantale heure yi di ko jeexantal bis yi lépp di jeexantal burj yi tamit noonu la ñuy jeexantale ci doomu aadama ok waaye nag ñoom burj yooyu du ñoom aji kawe ji subhanahu wa taala mooy def loolu waaye nag di ko jaar ci lim bind ndax fi mu toll nii am na ci maanaam bidd yoo xamante ni maanaam mën nga cee sukkandiku ngir xam ngelaw loo xam day bëgg a dikk am na ci bidd yoo xam boo ci sukkandikoo mën ngaa gis taw bi bëgg a dikk am na ci bidd yoo xam te ne même nawet bi sax bu ci tombee maanaam ndox mi day bëri lool maanaam taw bi day barke nawet bi day barke lool day naataan maanaam fi mu toll nii ndox mu bëree am yooyu ay jeexintal la mais du ñoom li tax nag ay nit dañoo dem ba daanu ci loolu nga xamante ni dañuy dem ba jàpp ne maanaam biddiw sangam daal saa suñ ko gisee rek maanaam biddiw ba mooy indi ndox ma buñ gisee biddiw sangam gis ne nga am ngelaw li nga bëgg a dikk ñu dem ba jàpp ne yooyu ñoo koy indi fekk diir yàlla moo koy indi subhanahu wa taala mu ngi mel ni tey heure yi ñuy añ wala heure yi ñuy reer wala heure yi ñuy ndékki nit ñi day dem ba jàpp ne heure bi moom saa bu si jotee rek añ baa ngi nii war naa ñëw nga xam day dem ba day jàpp ne heure bi mooy indi añ bi fekk diir yàlla mooy heure boobu mooy heure bi yàlla di def nangam ok léegi nag yàlla moo tax yàlla dafa nëbb waaye nag mu ngi jege wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid moo gën a jege sax sa buumi xol yi waaye nag su ba sa bëti xol yi ubbikuwut mënoo ko gis da ngay làmbatu yi dem rek fekk ku la jege la waaw moo tax muy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam naa ne buñ may man de bu fekkee ne dañ maa laaj xamal ne maanaam ku jege laa fi mu toll nii kon burj yi jeexintal gi ñu jeexintal du ñoom waaye suñ borom la subhanahu wa taala jalla jalaaluhu wa azza kamaalu burj bi ci topp nag mooy burju asharataan tabiya am di maa yi nga xamante ni suuf si mu ngi ciy egg ci 23 juin bu ñu demee ba egg 22 juillet ci la koy génn burj boobu noonu nag biddiw bi nga xamante ni moom mooy ànd ak moom mooy weer wi nii day ànd ak moom moo tax maanaam dafa bokk ci tamit ci ay tabiyaam mooy burj boobu noonu ak masalan tey képp ko xam daf caa judd tombe ak burj boobu noonu dafay jeexintal ay tabiyaam burj boobu dafay jeexintal ci moom mooy ñooñu nga xamante ni maanaam xol yu rafet la ñuy am xol yu baax nga xam dañuy mën a bëgg masalan tey su fekkoon ne góor la maanaam góor gu mën a bëgg lay doon boo amee njaboot daf cay napp day bëgg njaboot gi ba nga xamante ni moom mu ngi noonu lu ñu bëgg rek mu def mooy ñooñu nga xam ne ñaan moom de dafa yàq doom yi nga xam dañuy bëgg ba jeex bu doon ak jigéen it mooy jigéen koo xamante ni day mën a bëgg ba nga xamante ni doy na war te loolu da nga koy gis da ngay gis góor goo xam mën naa bëgg jigéen koo xam da cay topp nit ñi wax ba son waaye du gis du dégg waaw nga gis jigéen koo xam te noonu lay bëggee ak góor ba mu jar ko tàggali ko ak mbokkam
nga xam dañuy mën a bëgg ñoom suñu maam dafa leen di ubbi ci ak bëggeel nii waaw nga xam xol yu mën a bëgg lañu yor daal bu doon yaay day mooy nekk yaay yi nga xamante ni dañuy mat yaay nga xamante ni dañuy bëgg seen doom ba jeex tàkk ci moom waaw nga xamante ni bala nga leen a jot sax fi nga leen di jotee mooy boo laalee seen doom foofu nga leen di jotee waaw nga xamante ni dañ ciy napp ba jeex tàkk mooy ñi nga xamante daanaka mu ngi noonu mooy la tey jii fi mu toll nii donte ñëpp ay yaay lañ maanaam képp ku am yaay rek bëgg na doom waaye am na ci ñoo xamante ni ñu ci mel dafay yéeme fi mu toll nii waaw dafay yéeme lool képp kuy waajur wu góor it bëgg nag njaboot waaye da ngay gis léeg-léeg tamit ñoom dañ ci gis ñoo xam ni ñuy mel dañ ciy dem ba jeex nga xam ne naan dafa bëgg njaboot lool moom waaw nga xam ne du leen yemale dara ok te loolu noonu dafa am ci biir doomu aadama yi ok nga xamante ni nag ñoom masalan tey teewul nag xaw na ñoo am sikk tuuti masalan tey noonu ñuy baax xool yu rafet yooyu ñu yor door fi mu toll nii masalan maanaam wax weer wi bis bi nga xamante ni maanaam li commencé ci guddi fukki fan ak benn jàpp guddi fukki fan ak juróom benn ci diggante yooyu maanaam jamono boobu seen li nga xamante mooy seen température toujours léegi-léegi dafay yéeg mooy jam waxtu wi nga xamante ni guddi yi nga xam ne ci la leeru jant weer wi di mat sëkk nga xam ne ci lay dem ba leer gi moom mat sëkk nii guddi yooyu moom seen température day yéeg moo tax fi ne njombexe gu ñuy def na foofu lañ koy defee moom njombexe yu bëri yi ñuy def rek daanaka fi mu toll nii maanaam fi mu toll foofu lañ koy def mooy côté yooyu nañ ciy moytu ko ndax fi mu toll nii problème mooy foofu day fekk seen kii di yéeg seen température di yéeg ci guddi yooyu noonu moo tax mën nañoo def dégâts yu rëy foofu noonu fi mu toll nii waaye bu weesoo loolu moom daanaka ñu baax la ñuy doon ñoo xam ñu am ñëwante ci doomu aadama daanaka bu ñu yoree dara mën nañ ko joxe toog mooy yooyu nga xam ne daanaka duñ yor dara luñ yor joxe luñ yor rek dañ koy joxe luñ yor duñ téye dara waaw ndax am nañu bëgg doomu aadama am ci ñoom ñëwante am ci ñoom mbëggeel jëme ci ñoom waaw ñoom it ñu am vision la ci doon maanaam ñu rëy ay gis-gis ñu am hadaf la ñu doon maanaam am goal target nga xamante ni dañu am hadaf am vision ok burju boobu nag ñi nga xamante ni moom mooy burju Sharatan ñu génn ko dugg ci burjul Asad tabi'am daal di noonu li nga xam moom mooy naar yi nga xam suuf si mu ngi ciy dugg ci bu ñuy egg ci 23 juillet di ko génn bu ñu eggee ci 22 août wax nañ ko tabi'am moom mooy naar yi niki noonu tamit biddiw yi nga xamante ni kawkab bi nga xamante ni moom moo koy topp mooy jant bi moo tax ñii tamit dafa bokk ci seen tabi'a mooy moom ñu naqari deret lañu doon moom ndax li ko waral moom mooy jëmmi burju bi tabi'am dafa nekk naar yi ba pare tamit kawkab bi koy wër te muy jant bi tabi'am dafa doon naar yi moo tax ñaari yëpp dañuy jeexantal ci moom ndax mu ngi mel ni dara tàng ba pare nga tekk ci lu ko tàngal lu koy gën a tàngal maanaam dara tàng ba lu pare lu tàng di ko ëpp bokkut ak loo xam dafa tàng waaye na lu sedd di ko ëpp ñaar yooyu bokkuñu moo tax ñaari ñii nii maam ñu naqari deret la ñu doon waaw ñu naqaree di jëflante sax maam dañuy am tàng gu métti sax nga xam te ñaari ñoom fi mu toll nii buñ meree nii maanaam fi mu toll nii pour nga calmer leen pour nga téye leen maanaam lu doy waar lay doon maa tax seenu mer sax daanaka buñ leen gaawut arrêté wala ñu tëj leen fenn wala ñu kii leen bañ giif maanaam mën nañu def njombexe mu rëy daanaka fi mu rey ni sax mën nañ cee egg mooy ñi nga xamante ci doomu aadama daanaka léegi da nga koy gis nga xamante ne fi mu doon ñoom buñ meree faaw ñu def musiba ba pare doo ko dal te nag buñ paree nag di ko réccu faaw ñu def musiba te buñ paree di ko réccu fi mu doon nii loolu da cee am ci doomu aadama yi te loolu li koy waral mooy ñoom ci bi ñuy juddu ci burj yi ñuy tombeel ak ci maanaam jant boobu ñu tombeel nga xamante ni ñaari yooyu noonu dañuy jeexeental ci moom bu baax a baax nii waaw nga xam dañuy tàng loolu sax waaw tàng jër waaw ñii nag maanaam ñoom ay nit la ñoo xamante tamit dañuy mën a kii maanaam résistance nga xamante ni toujours dañuy bëgg a wane njàmbarte waaw lépp lu ñuy dugg da ngay gis dañ ciy feeñ lool biir ci lool fi na bu doon aw coow daanaka fi noonu dañ ciy fés bu ñu doon def dara lu ñuy def dañ ciy fés ndax dañuy bëgg di wane njàmbarte bëgg wane ku ñu doon ñoom waaw maanaam toujours dañuy bëgg maanaam fés bëgg a wane ki ñu doon ñoom waaw ndax mu ngi noonu
waaye nag ñoom it dañoo doon ñoo xamante ni ñu kii la ñuy doon maanaam ñoo xamante ni dañuy kii daal maanaam masalan tey mënoo leen dugal ci leen loo xamante ni nag moom seen yoon nekku ci waaw ñoom moom lépp loo xamante ni bëgg nga leen cee dugal wala nga bëgg leen ñu ànd ci loolu moom day leer nañ ñi ni midi moom waaye bu dul loolu duñ ci dugg maanaam jékki-jékki rek sa mbaxlu ci mbir nii ñoom duñ ko def faaw day di leer ni midi ñu doog ci dugg bu dul loolu rek duñ ci dugg waaw nga xamante ni mu ngi noonu même boo doon bokk ñoom liggéey wala business wala lu mu mën a doon lépp day tegu ci lu leer nañ ñi lu ñu xam mais bu dul loolu rek maanaam duñ ci dugg ok mooy burjul achat kon ñu génn ko dugg ci li nga xamante ni moom mooy burjul adra'u te tabi'am di turabi burju boobu noonu nag maanaam suuf si mu ngi ciy dugg bu ñu egg ci 23 maanaam août bu ñu demee ba egg ci 22 septembre ci la koy génn biddiw bi nga xamante ne moom mooy ànd ak moom mooy di ànd ak burju boobu mooy biddiwu Utaarid ñu koy xam Mercury maanaam mooy ànd ak moom toujours tabi'am burju boobu nag turabi la nga xamante ni moom ñoom it dañoo bokk ci seen tabi'an mooy ni ma waxoon léegi ci yi ko weesu ndax maanaam ñoom dañu doon nit ñoo xamante ni xam nga burju yi da ci am yoo xam ñoo bokk tabi'an moo tax dañuy doon ñoo xamante ni masalan tey ñii ñu dal lañuy doon ci kaw nii ñu baax la ñuy doon tamit doonte sax am nañu tàngoor am nañu maanaam yenn kii naqari deret gi waaye nag moom ci kaw moom maanaam ñu baax la ñu doon waaye nag masalan tey mer googu du loolu maanaam ñu calme la ñu doon waaye nag loolu du feeñ lu dul dañoo mer waaw du feeñ lu dul mer waaye bu dee ci kaw nii rek maanaam ñu baax la ñu doon ñu neex a jëflanteel ñu mën a ñu bëgg toog maanaam wax ak nit maanaam waxtaan jëflante ak nit loolu moom bëgg nañ ko lool négocier pour ñu am lu ñu bëgg ci doomu aadama xam nañ fi ñuy jaar ba négocier ak moom ba am li ñu bëgg ok xam nañ ni ñuy jëflante doomu aadama daal ok ni ngi noonu tamit ñu am kii la ñuy doon mooy li ma waxoon ci li di jaar rek maanaam ñoom it dañuy am solution maanaam analyser mbir ba indi solution ci problème maanaam trouver solution lu leen yomb lay doon tamit waaw trouver solution ci mbir lu leen yomb lay doon seen li nga xamante ne moom mooy seen tabian ci ñoom daanaka léeg-léegi nag seen sikk mooy dañuy gaaw a critiquer mbir am critiquer mbir moom lu leen yomb lay doon moom kon ñu génn loolu ngir tënk ci lu gaaw rek waaw ndax moom xaw naa yàgg burju boobu mooy bi ci topp mooy al mizan te tabi'am di nekk li nga xam moom mooy hawa yi suuf si mu ngi ci egg ci 23 septembre di ko génn 22 octobre li nga xamante ni nag moom mooy biddiw bi koy topp mooy az-zuhra bokk na ci li nga xam moom mooy seen tabi'a mooy lu ma waxoon rek ci yi ko weesu masalan bokk na ci seen tabi'a maanaam burjul mizan tabi'a moom mooy hawa yi mooy li ma waxoon ci jawza maanaam burjul jawza li ma ci waxoon dafa bokk ak moom tabi'a mooy ñooy nga xamante ni daanaka léegi-léegi dañuy bëgg ab dem bëgg ab dikk nga xamante ni dem ak dikk moom daf leen a neex lool waaw maanaam toog benn place nii maanaam yomb leen waaw moo jawza ñoo bokk li nga xam moom mooy tabi'a nga xamante ni même bu ñu doon liggéey ci barab sax daanaka duñ fa faral di toog buñ ñu amee liggéey balaa moo yàgg fi ne maanaam changé nañ maanaam oto bu ñu ko yoroon balaa yàgg fi ne changé waat nañ bu beneen maanaam lu génn rek dañ ciy bëgg a am lu bees lu xew rek dañ ciy bëgg a am daanaka ñoom dañoo bindoo noonu nii waaw waaye nag ñoom ñii nag fi mu toll nii ñoom ñu mën a négocier la ñu doon maanaam masalan tey ñi ñu wax ay nit ñu diplomatique maanaam ñoo xam dañoo am kii maanaam masalan tey loo xamante ni tey ay dëkk buñ jaxasoo woon pour ñoom ñu dox ci ba lijjanti ko la yomb lay doon ndax suñu boon dafa leen defal xel moomu noonu waaw ay nit buñ jaxasoo maanaam ngir ñu jubóole waat leen defaat leen ñi benn loolu yomb lay doon ci ñoom niki noonu tamit ñu neex a éduquer la ñu doon jàngal leen ak teg leen ci yoon wu baax ñoom it loolu dafay yomb lool ci ñoom niki noonu burj bi ci topp mooy burjul aqrab te tabi'am di maa yi nga xamante ni suuf si mu ngi ci egg ci 23 octobre bi nee ba egg 22 novembre ci la koy génn weer wi nga xamante ni maanaam biddiw bi nga xam moom moo koy topp mooy almariq
boobu noonu nag burjul aqrab bi li ma ci waxoon mooy la ma waxoon ca burju sharataan ñoom ñaar ñoo bokk li nga xam moom mooy tabiam nga xam te moom mooy ñi nga xam ne dañoo mën a bëgg lool nga xamante ne ñuy bëgg ba jeex tàkk moom waaw bu dee ci góor wala ci jigéen dañuy bëgg ba jeex tàkk kon loolu la ma ca waxoon ca sharataan rek boo ci delloo danga koy mën a gis foofu ñoo bokk même tabian bi waaw nga xamante ni ñoom nag léegi tegul bu ñu la waxee ñaar yi ñoo bokk tabian léegi am na fu ñuy wuutee tamit dana am fu ñu wuutee masalan tey ñii nii mooy burjul aqrab bii képp koo xam xëy na da cee juddu ñaari ci coobare suñu boom dañuy am maanaam gis-gis vision maanaam gis-gis maanaam ci ak tamit hadaf jubluwaay dañ koy am toujours niki noonu ñoom it duñ gis ci nit lu ñaaw wala lu bon nii maanaam di ràññeele kii ko bon la ak ko baax la yu mel noonu ñoom loolu duñ ko def ndax ñoom kuñ gis rek dañ lay jàppee ni seen bopp ku ñu gis rek dañ lay jàppee ni seen bopp def la ni seen bopp waaw waaye bonal kii baaxal kii moom duñ ko def ndax ñoom toujours dañuy jàppee nit ñi comme ni jàppee seen bopp rek luñ bëggul ci nit ñi ku leen koy xoole ñoom duñ ko xoolee kenn ok nga xamante ni ñoom loolu dafay bokk ci li nga xamante moom mooy seen tabian niki noonu tamit maanaam ñoom bu ñuy bëgg wala ñuy bañ ñoom seen bëggeel ci yow wala seen bañeel ci yow doo ko mën a xàmmee maanaam tey buñ la bëggee wala ñu bañ la fi ne mënoo koo xam ndax duñ ko feeñal maanaam duñ ko manifesté wu ci kaw waaye nag ci seeni jëf di nga xam ne kii ku la bëgg la wala kii ku la bañ la waaye comme ñu manifesté gu bañ la ba won na dañ ko bañ laa bañ wala ñu bëgg la bañ feeñ ni bañ xam ko ni ñoom ñaari loolu du seen tabian te loolu tamit dafa am ci doomu aadama yi ñoo xam ne noonu lañ mel kon boo ko génne yaa ngi dugg ci li nga xamante ni mooy burjul xaws maanaam burju bi nga xam moom moo ci topp mooy burjul xaws burjul xaws nag maanaam tabiyaam dafa nekk li nga xam moom mooy naar yi suuf si daf ci toll ci bu ñu duggee ci 23 novembre bi nee ba egg 21 décembre ci la koy génn waaw moom nag biddiw bi nga xamante ni mooy ànd ak moom toujours mooy al mustari yi ñoom seen tabiyan daf caa bokk mooy masalan li ma waxoon ci burjul xamal ak burjul asad donte xëy na am na wuute toujours léegi-léegi waaye ñoom ñii dañuy doon ñoo xamante ni ñu amuk bañ la ñuy doon masalan tey maanaam injustice moom da leen ko teg moom maanaam bëgg leen teg lu jaaduwut duñ ko nangu waaw maanaam dañuy amuk bañ daal waaw dañuy xaw a naqaree kii lool waaye léeg-léegi tamit mën nañoo mer ci mbir yoo xamante ni tamit daanaka du tax du jar mer daal waaw mbir yu sew nag léeg-léegi moom mën nañ cee mer moom waaye dañoo amuk bañ maanaam duñ nangu ku leen di tuuta wala nga leen di doyadal wala ngeen leen teg yenn maanaam yooyu duñ ko nangu waaw ndax masalan tey niki noonu dañoo waaye nag fi mu toll nii ñu kii la ñuy doon ñoo xamante ni ñu mën a maanaam wàllu social ñu ko mën la ñuy doon fi mu toll nii maanaam tamit niki noonu tamit ñu ubbeeku ci nit la ñuy doon ñu yaatu ci nit ñi ñu bëgg nit ñi la ñuy doon dañu ubbeeku lool yaatu lool waaw nga xam tëjuwuñ waaw duñ xataluñ kenn tamit ci seen bopp. niki noonu masalan tey ñoom it suñu mën daf leen def ñu ñoom ci seen jëmm rek maanaam boo leen gisee da nga leen di respecté ndax ñooñu yàlla noonu leen bindee dañu am nit ñoo xam tey fi ne boo leen gisee rek maanaam da nga leen di respecté da nga leen di jox cër moom ndax noonu mooy ni ñu bindoo moo tax ni leen suñu borom bindee ak ni ñu mel seen caractère ak seen jikko moo tax boo leen gisee rek da nga leen jox cër même buñ demoon ci jataay sax ànd ak yow ci jataay ba boo ànd ak ñoom yow faaw dañ lay jox cër yow tamit ndax ñoom toujours daraja jooju suñu borom daf leen koy jox daal waaw daraja jooju suñu borom danañ koy jox waaw ndeki noonu tamit ñoom daanaka wéet tamit ci mbir wéet dañuy bëgg di wéet maanaam tey jii fi mu toll nii wéet ñoo nekk ñoom dong loolu tamit daf leen a neex lool maanaam rëmbax jaak maanaam kii yeeg yooyu ñoom loolu ñoom du seen mbir ñoom bëgguñu ko moom daal wéet daal moom nekk ñoom dong moom loolu moom moo leen gënal waaw ndeki noonu tamit ñoom buñ la doon bàyyi dañ lay bàyyi dong. waaye nekk fay xuloo ko débat ak nangam naam yooyu duñ ko def ñoom dañ lay bari génn ci mu jeex tàkk waaw loolu mooy burjul al xaws nga xamante ni mu ngi commencé ci 23 novembre ba egg 21 décembre ci la ko maanaam suuf si génn. ndi ko noonu burjul jedd yi moo ci topp burjul jedd yi nag mu ngi egg ci li nga xam mooy burjul jedd yi li nga xam moom mooy tabiam moom mooy turaab yi 22 décembre ci la ci suuf si di dugg bu nee ba egg ci 19
janvier ci la koy génn. biddiw bi nga xam ne nag moom mooy ànd ak moom mooy zuhal. ñoom nag la ma waxoon rek ca burju sawru la waxoon tamit ca burjul adrau ñoom ñoo bokk nga xamante ni ñoom ñoo bokk tabian ñoom bokk na ci seen tabian maanaam ñoom nit ñu dal lañu doon ñoo xamante ni duñ faral di bëri ay kii nii maanaam ñu dal lañu doon daal ci kaw ñu teey ñoo xam ba ci seen waxin wala seen jëflantil day teey maanaam ñoom kenn mun leen sorxuloo fi mu doon ñu teel lañu doon ni ci kaw ni ki noonu tamit doonte xëy na am nañu naqari deret ci biir waaye na loolu du feeñ lu dul ne dañ leen a def lu naqari luñ gis luñ war a mer waa luñ leen naqari maanaam seen naqari deret ci lay feeñee fi mu toll nii waaw bu ko weesoo nag ñoom it daanaka ñu bëgg nit la ñu doon ñu mën a waxtaan ñu mën a négocier maanaam ak nit ñu mën a sàmm relation la ñu doon fi mu toll nii waaw te toujours nag ñoom it dafay bokk seen tabiya dañuy am maanaam dignité dañ koy am ci seen bopp fi mu toll nii ñoom it dañu doon ne seen tabiya da caa bokk mooy ñoom ñu honnête la ñu doon ñu dëggu ñoo xamante ni moom daanaka fi mu toll nii moom ay caaxaan moom waxuñ ci dara ñu dëggu ci seen bopp la ñu doon moom dañuy dëggu ci nit ñi dëggu ci seen bopp te it ñu comprendre nit lañ ñu mën a comprendre nit waaw ñu mën a comprendre nit la ñu doon bokk na ci tamit seen i melokaan mooy pour ñu liir nit xam da ci am ñoo xam doomu aadama fi ne daanaka bu ñuy jëflante yow maanaam buñ la jàkk rek tuuti rek ab diir bu niiw rek wala ñu jëflante yow mën nañoo xam ban façon ni nga ñoom it dañoo mel noonu fi mu toll ñoom it waaw waaye fi mu toll nii lépp lu seen yoon nekkul duñ ci dugg te kenn mënu leen cee dugal tamit bool ci waaw ni ki noonu kon moom foofu laa ko yemale ñu dugg ci burju dalwu tabiyaam di nekk li nga xamante ni moom mooy hawa yi tabiyaam hawa yi lay doon suuf si mu ngi ci egg ci 20 janvier buñ nee begg 19 février ci la koy génn li nga xamante ni nag moom mooy weer biddu bi nga xamante ni moom moo koy topp moom mooy burju biddiw bi ñuy wax zuhal moom moo koy topp kon tabiyan burju boobu dalu hawa yi la moom nag la ma waxoon rek ca al jawza ak al mizan moom moo ci am ñoom ñoo bokk tabiyan nga xamante ni ñoom toujours dem dikk maanaam mooy ñi nga xamante ni daal fi mu doon bu ñu la romboon booy dem fenn ñoo ne saa tey ñu ciy ànd fi mu toll nii maanaam togg daal da leen neexul daal daanaka fi ne foo tëll mën nga leen a gis mooy ñi nga xam daal ni naan yow da ngay dox rek doo toog benn yoon nga xamante ni daal dem ak dikk daal moom neex na leen lool waaw ba ci liggéeyukaay duñ toog maanaam buñ doon liggéey sa la ci gën mooy daanaka fi mu toll nii liggéey nga xam da ngay dem ak dikk rek mooy de travel fii dem fee voyage yi dem dikk jënd fee indi yooyu noonu mooy dox ci seen liggéey nga xamante ni yooyu ay tabiyan la yoo xam ne dafay jeexental ci doomu aadama bi waaw ñoom burju boobu ak burjul jawza ak burjul mizan ñoom ñoo bokk même tabiyan fi mu toll nii waaw niki noonu tamit ñoom da ci bokk ci seen tabiyan mooy duñ maanaam differentiate maanaam di xool naan kii ku baax la kii ku bon la ki mel noonu loolu ñoom nekkul seen tabiyan waaw maanaam di wuutale nit ñi naan kii daal di ràññeele kii ku baax la ak kii ku bon la ak kii nañu mel ak yooyu loolu ñoom loolu du seen tabiya ndax ñoom kuñ gis rek dañ koy jàppee muy seen bopp waaw kuñ gis ñoom dañ lay jàppee comme sa bopp comme seen bopp fi mu toll nii waaw li ñuy bëggal seen bopp toujours moom lañ lay bëggal li ñuy bañal seen bopp toujours moom lañ lay bañal waaw waaye comme di wuutale naan kii ko bon la ak kii ko baax la ñoom de loolu ñoom duñ koy duñ bañal seen bopp it ñoom la ñuy bañal ñu ci des waaw mu ngi noonu waaw waaye tamit ñoom di tuutal nit baa ñu leen di xeeb loolu bokkul ci seen tawiya bokkul ci seen melokaan ñoom meluñu noonu waaw mooy burju bi nga xam mooy al dalu te mook al jawzaaw ak al mizan ñoom ñoo bokk bu ko defee ñu dem ci burju bi nga xam moo ci mujj te mooy burjul xuut maanaam tabi'am moom mooy alhawaa'i non burjul xuut tabi'am moom mooy almaa'i suuf si mu ngi ciy egg ci di ci dugg bu ñu eggee ci 20 février bu ñu nee ba egg 20 mars ci la koy génn waaw bu ñu nee ba egg ci 20 mars ci la koy génn moom nag biddiw bi nga xamante ne moom mooy ànd ak moom toujours mooy almustari moom nag burju sharataan ak burjul aqab la ma ca waxoon rek ñoom ñoo bokk tabiya ba léegi burju bii di alxuut tamit moo ko yooyu ñoo bokk tabiya
nga xamante ni ñoom ni ñu waxoon ñoom ñu yaatu xol lañu doon ñu bën a bëgg lañu doon ñu am maanaam mbëggeel jëme ci nit ñi ak ñeewental ak yërmande lu ñu am mën nañ ko jox nit ñi lu ñu am rek mën nañ ko jox nit ñi daal di toog waaw bu dee góor day mën a bëgg lool bu dee jigéen ñi day mën a bëgg lool ñoom suñu borom daf leen di ubbi ci mbëggeel daal waaye lañ ci waxoon rek nañ moytandiku jamono yi nga xamante ni ci la weer wi di mati leergu weer wi di mati dëgg ci guddi fukk fan ak benn fukk fan ak ñaar fukk fan ak ñett fukk fan ak ñeent fukk fan ak juróom benn foofu nga xam fi la leeru biddiw di mati dëgg weer wi di mati dëgg foofu moom daanaka fi nga xamante fi la seen température di gën a yéegee foofu pour ñu def mbir wala ñu wax wala ñu jëf ay njuumte loolu da leen di yomb lool waaye lu weesu loolu moom nit ñu baax la ñu doon moom waaw nga xamante ni mu ngi noonu nga xamante ni ñu rëy ay idée la ñu doon maanaam ñu rëy xalaat rëy ay idée maanaam ñoom moom la ñu doon waaw ñoom nag seen problème maanaam seen kii seen bu ñu doon wax maanaam seen défaut mooy dañoo gaaw a jox confiance ci nit maanaam wóolu nit ak jox ko confiance loolu moom dañ cee gaaw nga xam lu leen di dal rek foofu la leen di dalee maanaam gis nit lu mu wax dara rek nga gëm gis nit rek jàppee ko ne sa bopp lu mu wax rek nga yaakaar ne dëgg la ndax ñoom dañuy xool ci nit ñi seen bopp moo tax maanaam foofu lu leen di dal fee leen di dalee ndax da ngay jox confiance nit wala nga jàpp nii la mel ginnaaw mu woon la beneen jikko joo xamante ni melto noonu maanaam fi mu doon déception yi leen di dal foofu leen di dalee waaw waaye dañoo gaaw a dal maanaam wóolu nit bëpp waaw moo tax lu leen di dal ci déception rek foofu la leen dalee su ko defee boobu mooy burj bi nga xamante ni moom moo ci wujj ñu wax ne nag yii ne suñ ko waxee bu leen jàpp ne burju nangam mooy def nangam wala burju nangam mooy def nangam déedéet suñu borom mooy def yooyu ba pare nag da koy jeexintal di ko jaar ci li nga xamante ni daf koo bind niñ ko waxee woon rek say waajur rek say ñoo ñëpp ni ñuy jeexintalee ci yow noonu la yàlla bind yëpp di jeexintal sax ba ci adduna bi weer yeeg jant yeeg yëpp dañuy jeexintal ba ci tremblement de terre yi am ak yàlla bind lépp da ci jeexintal waaye yooyu du ñoom ñooy def moo tax nga war koo gis moom ci jëmmi boppam ndax moom mooy jëf di jaar ci li muy bind mooy mu athirun fii atharin maadal yaqin lépp loo gis muy jeexintal rek suñu borom subhanahu wa taala la moom mooy jëf moo tax ku ñu jege la soo ko xool rek da nga koy gis waaw kon nag jàpp ne dara mooy def nangam wala nga ne jàpp ne burju nangam wala weer nangam mooy loolu manki tawhid la wala nit ki wërta jàpp ne dara mooy def dara lu dul ne suñu borom rek mooy li luy yëngu ak luy dal ak lépp lu ma doon suñu borom la waaye nag dafay jaar ci li nga xamante ni daf koo bind waaw noonu nga xamante ni noonu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax Seydina Ali na ko na nga fexe ba guddik korité wala guddik tabaski bul ci ànd ak mukk sa soxna li tax mu wax ko mooy maanaam tabiya bi nga xamante ni moo composé ci jamono jooju noonu day jeexental ci nit ñi moo tax masalan maanaam guddi bi nga xam ne mooy guddik tabaski masalan jamono boobu li nekk seen tabiya nit ñi mooy jënd xar ak ray ko maam tuur deret day nekk seen tabiya lool nga xam mooy daw ci seen deret daw ci seen kii maam doomu aadama yaramam da koy yëg muy daw ci seen deret ba jaxasoo ak ñoom nga xamante ni jamono yooyu guddi googu daanaka boo ci jaxasoo ak soxna tey fi na bu ci doom kii rek sosoo rek pour mu nekk criminel raykatu nit dafa yomb ci moom ndax tabiya bi mooy jeexental ci maanaam jamono boobu ba tax yonte bi doon ko aaye Seydina Aliyu kon yii nii loolu lépp suñ borom la subhaanahu wa taala waaye yee moom dañuy jeexental rek waaw waaye moo tax ñi nga xamante ni léegi-léegi dañuy faral di nax nit ñi nii ndax buñ la waxee tamit ne la burju nangam maanaam masalan tey burju yi képp koo xam da ngaa bokk ak moom benn tabiya ngeen bokk benn burju da ngeen di dëppoo mën a jëflante ci lépp 100% du ngeen am wuute waaye képp koo xamante nag mën ngeen a bañ a bokk burju ba pare tamit mën a ànd maanaam mën ngeen bañ a bokk ba pare burju ba pare bokk tabiya da ngeen di mën a ànd waaw ni ki noonu mën ngeen a bañ a bokk burju mën ngeen a bañ a bokk tabiya du tee ngeen ànd loolu tamit mën naa nekk ba léegi waaye masalan tey bu ngeen bokkul burju bokkoo leen tabiya tey jii fi mu toll nii masalan tey ki nga xam da ngeen a bokk benn burju maanaam 100% da ngeen mën a jëflante
ki nga xamante nag bokkoo leen burju waaye nag bokk ngeen tabian da ngeen mën a ànd mën naa maanaam ma ngeen a ànd mën naa baax tey ji fi noonu masalan tey ñi nga xam dañuy faral di naxe sax nga xamante dañuy ñëw ci maanaam ngay kii ñu jël say tur ak yooyu naan la kaay ma xoolal la fii tur burju tur joxewu li koy joxe mooy ak judd ndax bi ngay doog a juddu am nga ab diir boo xam ne amugoo tur te burju yi moom ñu ngi fi ba léegi kon buñ jëlee sa tur ne la kat maanaam baax na dëppoo na fi mu toll nii maanaam mën naa baax waaye ba pare tamit ëllëg dëppoo amut de ndax ëllëg mën ngeen a jaxasoo tàqlu ko mën naa am buñ la waxee nag dara baax na mën naa baax nag ba pare du tee yëngu-yëngutu di am masalan tey bu doon ci ay diggante ay soxna ki borom kër mën naa baax ba pare yëngatu di am ñu ne xuloo fii jàppante fee ñu yaate fee maanaam teewul baax na waaye ne yëngatu mën naa am waaye nag bu dëppoowee nag nga xam da ngeen bokk benn burju bu ngeen ñu lépp dëppoo soo baa moom seen léppay baax waaw seen léppay baax bu fekkoon ne da ngeen bokkul benn burju bu ngeen juddu bokkoo leen benn tabian waaye nag mën ngeen a jëflante loolu ba tey mën naa nekk kon yooyu nag ay jeexintal rek yoo xam suñu borom moom moo koy def di jaare ci lim bind waaye nag tikkuwul ne yooyu la loolu moom na ko nit ñi bàyyi xel ndax yàlla li muy def yii am ni yëpp kenn defut kenn dindiwut ku dul aji kawe ji subhaanahu wa taala jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu kon daanaka jotaay bi xaw naa yàgg ba pare te mu ngi noonu kon foofu lañ koy yemee rek ba beneen yoon waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.